أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وزكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثليه سدد لساني نوّر جناني صف أماني وزد برائي bokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi nuyu mbokki jullit yëpp rawatina ñi nga xam ne ñooy topp seen chaîne bii nga xam ne mooy DMA di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo taxawal chaîne bu am solo bi ñu ciy liggéeyal Cheikhul Khadim ak di ci yaatal njàngalem sëriñ bi di leen ñaanal sunu borom tabaraka wa taala nangu liggéey bi ci barkeb sëriñ bi muy daaira makaarimul axlaaq bu ñu tuddee jëwrin sëriñ Mara Ngom mu yóbbaale mboolem ñi nga xam ne ñoo seq mbooloo mi ñëpp waaye tam du mën a ñàkk ñu tudd jëwrin sëriñ Ousmane Tine mi nga xam ne moo nekk ci xarala gi di saytu liggéey bi ba ngeen mën ñoo gis ni mu leen neexee waaye tam di tudd jëwrin sëriñ Ibrahima Samb mi nga xam ne itam bokk na ci jëwriñ yi bokk ci ñi saytu liggéey bi di nuyu sunu sëriñ Seck mi nga xam ne mooy jëwriñu kuréel gi ak mboolem ñi mu seqal njàngum xasaayit mi di ziyaara ñëpp rek daayir bi yëpp mbooloo mi góor ak jigéen di ñaan sunu borom tabaraka wa taala fépp fu ñuy dégg mbooloom lislaam ñu dégg leen fu ko kawe sunu borom tabaraka wa taala nangu leen seen liggéey te dabarkeel ko ba lii nga xam ne ñu ngi koy def muy liggéey bu am solo di tasaare njàngaleem sëriñ bi ci anam gëmu gën a rafete yàlla teg ci loxo waaye itam di ziyaara mboolem rek ñi nga xam ne ñoo yëngu ci bërëb bii ñu nekk muy fii di al minanul baaqil qadim di bërëb boo xam ne bërëbub xasaayit la waaye itam bërëbub alquranul karim nekk fii ci R100 di bërëb bu am solo boo xam ne mbokki taalibe yëpp war na ñoo xam bërëb bi ndax mboolem ñi nga xam ne ñoo soxla ci wàllu xasaayit ci anam gëm gën a muccee ayëpp ay móol ak mboolem ay kaamil alquran yëpp fàggu nañ ko def ko ci bërëb bi incha allahu muy bërëb boo xam ne itam jullit yëpp soxla nañ ko waaye itam mbokki taalibe yëpp soxla nañ ko ñu nekk fii ci R100 soreewul ak dispensaire R100 bi bu ko defee itam ñi ngi ndokkeel mboolem mbokki jullit yëpp ci weer wu tedd wi nga xam ne tàbbi nañ ko muy chahru ramadan al mubarak muy weer woo xam ne woor ko benn la ci ponki lislaam xam ngeen ne ponki lislaam ginnaaw shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah iqaami salaat moo ci topp itaa zakat sawmu ramadan muy ñeenteelu ponk ci lislaam bu yàlla dogalee ñu tàbbi ci kon mbir mu rëy la dañ ciy ndokkeel jullit yëpp di ñaan sunu borom tabaraka wa taala nii ñu ko tàmbalee sunu borom may ñu kattan ba ñu eggale ko ak jàmm te may ñu nag ñu wooraat ko déwén yu baree bare moo tax tey ñu bëgg a tàmbalee suñu waxtaan incha allah ci cheikhul xadim radiallahu anhu wa chehru ramadan sëriñ Tuuba ak weeru koor xam ngeen ne cheikhul xadim qaadalahu llahu maxtaara lahu ba mu xamee ne sunu borom tabaraka wa taala li ko gënal ci jëfi jaamam mooy mu jëf li mu farataal ci moom hadisul qudsi bi wax na ni sunu boroom di ko gën a mën a bégloo ci jëfi ay jaamam mooy mu jëf li mu farataal ci moom moo tax bi mu ñëwee dafa tabax aw yoonam tarixam bi ci at taqwa wal birr wal ibada waaye nag bil fardi wa sunan ci farata ak sunna boo demee ci ay mbindam da ngay gis ni mu fonkee farata ak sunna cheikhul xadim wajjahtu kulli ila dil fadli wal minani abdan xadiman lahu bil fardi wa sunani mu sant boroomam tabaraka wa taala ci def gi mu ko def muy koo xam ne yitteem yëpp farata ak sunna la nga xam ne moom ñaari tànk la daan doxee benn tànk bi mooy farata bi ci des mooy sunna ni mu fonke woon farata noonu la fonke woon sunna boo demee ci xasid ak Matlabul Fawzayni alhamdulillahi alkarimi zilminan ala ishtigali bi furudin wa sunan noonu la ko ubbee maa ngi sant yàlla sunu borom xéewali mi nga xam ne mooy aji tedd ji alkarim aji tedd ji zilminan tey borom xéewal yi mbàkke ci lan nga koy sant mu ne ala ishtigali ci soxla woo gi ma soxla woo bi furudin wa sunan
farata ak sunna def gi ma ko def yitte loolu jàppee na ko xéewal ci boppam ba di ci sant boroomam tabaraka wa taala mi ngi muslu yàlla sax ci woon ginnaaw lépp loo xam ne suñu borom da koo farataal wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaal ko ci ndigalul boroomam tabaraka wa taala boo demee ca xasida ga ma ngay wax ni a'uuzu billahi min mayli li gayri ridan wa min sududiya amma sunna aw furida a'uuzu billahi maa ngi muslu yàlla sunu borom tabaraka wa taala min mayli ci sama jeng li gayri ridan jëm ci ludul ngërëm waaye wa min sududiya ak ci sama dëddu amma sunna ci lépp loo xam ne dañ ko sunnaal aw furida wala sunu borom tabaraka wa taala farataal ko waaye itam ci noonu la soññee itam fàttalee orienté mboolem ñi koy déglu ñëpp rek ñu góorgóorlu ci ñaar yooyu te mooy soxla woo farata soxla woo sunna boo demee ci sikul jawahir bi gis nañ fa benn xasida boo xam ne ma nga cay wax naan al ishtigaalu bil faraidi maan qabla siwaha waajiban qad waqaa baada al faraidi tajiu sunnanu ma an nawafili lidalika ftunu al ishtigaalu bil faraidi soxla woo farata yi yàlla farataal ci jëmmam ci jëmmi jullit bi balaa dara nee na loolu lu war la bu farata yi jàllee nag nga góorgóorlu ci sunna yi ak nawaafila yi nga xam ne ñoo feddaliku di ay sunna ak yi nga xam ne ay naafila lanu mooy yi nga xam ne ay sunna lanu waaye taxu koo feddaliku nga góorgóorlu sa kem kattan li nga xam ne moom lañu sant jullit bi mooy mu jël ay farata def ko muy rësu maalam capitalu alalam naafila yi doon ay bénéfice am kon koor mbokki jullit yi comme niñ ko xamee rek benn la ci ponki lislaam sunu borom farataal ko ci xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni mu ko farataalee ci xeet yi jiitu woon yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun sawmu nag koor mooy téye sa bopp ci lekk ak naan waaye itam téye sa bopp ci mboolem yi dog koor fi jant soye fi jant fenkee ba keroog jant di so loolu mooy koor ci ni ko sharia santaane mu nekk nag loo xam ne itam sunu boroom daf ko fonk lool ba wax ne koor man maa ko moom te man maa koy fayal sama bopp bu ne ci xadisul qudsi yi wax na ko fa loolu moo waral sëñ Cheikhul Xadim tam bi mu ñëwee mu fonk weeru koor lool ba wane ci sax loo xam ne yéeme na ndax wax nañu ne moom bu weeru koor masaana jub daf koy teeru comme ni muy teeroo jëmm ju mu fonk day mel ni koy teeru jëmm weeru koor bu masaana jub dana gis ci moom xeetu mbégte ak xeetu yaatal ak xeetu cawarte goo xam ne ci weeru koor rek lañ koy gis ci moom daana wax ni bu weeru jotee képp koo xam ne dangaa nekk ci liggéey bi ci tarbiya bi mën a boole ñaar yëpp na nga ko boole koo xam ne mënoo boole ñaar yëpp nga bàyyi liggéey bi te woor koor gi ba mu jeex noonu itam la ko Cheikh Mouhamadul Fadal doomam ju tedd ja daan fàttalee moo tax boo demee ci ay bindam da ngay gis loolu xasida gu siiw gi nga xam ne mooy yaa xayra dayfin ata bil bishri wal medadi boo xoolee nam ca waxee da ngay seetlu ni mu amee woon cofeel ci koor ak ni mu ko soppe woon yaa xayra dayfin yow ngën ji gan la ko tuddee woon gan goo xam ne ata ñëw na bil bishri ànd ak mbégte wal madadi ak tëbbu xéewal maa ngi lay wax ahlan wa sahlan arab yi dañuy wax ahlan ak sahlan ci gan gu ñu fonk ahlan mooy lan mi ngi jógee ci ahlu gi firi ñoñ mooy yow ci njabootu kër gi nga bokk ci waa kër gi nga bokk sahlan nag mooy maa ngi lay yaatal goo xam ne amul benn ruq wala benn bërëb boo xam ne dañ la koy tëjal wala ñu fay baare ci bërëb bi wa tarxiban di la yaatal goo xam ne bilaa adadi amul lim la zilta dayfan kariman yow musuloo lañ di gan gu tedd zairan abadan gan goo xam ne at mu nekk nga ñëw seet suñu ci benn yoon waaye li la wutale gan yi mooy gan ñi danañ leen berndeel ci xeeti lekk ak naan waaye yow gan nga goo xam ne mukarraman bi qirat taati ku ñuy teralee nga berndey topp yàlla wa sadadi ak berndey jub berndey topp yàlla ak njub lañu lay berndeele muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa ngay weer woo xam ne di gan goo xam ne gan gu tedd nga ca yàlla muazzaman ngay ku ñu màggal inda rabbin ca yàlla ma nga xam ne la sharika lahu wa inda ahli tuqa waaye ngay ku ñu fonk ca mboolem ñi ragal yàlla wal ilmi ak ñi am xam-xam wa rashadi ak ñi jub gan gu màgg la ca yàlla ku màgg la ca way ñi ragal yàlla waaye itam gan gu màgg la ci ñi am xam-xam gan gu màgg la itam ci mboolem way jubi kon
gan gu màgg la kon ci mboolem ab jullit. laa zilta maaxiya aw zaarin wa qaadiya aw taarin wa taarida axyaarin min alxaladi. laa zilta musuloo dañ yow weeru koor maaxiya aw zaarin di ñu faral suñu bakkaar, mosoo deñ di nekk kuy far bakkaar. xam ngeen ne weeru koor niñ ko tuddee mooy Ramadan mi ngi jógee ci ramda un gi firi ab gël. gël mooy bërëb boo xam ne taal nañ fa matt togg fa lu yàgg bu ñu xembee matt mu dijj ma doom bu tàng boobu nga xam ne loo fa suul mu ñoral ko, loolu mooy ramda ab gël. lu tax ñu tuddee ko noonu lay def bakkaar yi ab jullit, dafay lakk bakkaar, ñu tuddee ko Ramadan. la zilta maaxiya aw zaarin mosoo dañ di far bakkaar, wa qaadiya aw taarin waaye mosoo dañ nag di faj aajo. Ramadan day faj aajo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne woor nga ba ngoon jot waxtu dog foofu sa digganteeg sunu borom dafay leer, sa xol day ubbeeku, sa diggante ak bunte asamaan yi dañ koy ubbi, waxtu ñaan la. moo tax foofu bu fi jullit bi tolloo dafa war a teewlu, dafa war a góorgóorlu bu baax a baax. ñu bàyyi ko xel ndax jamono dem na ba indi ay mbir yoo xam ne loolu dafa mel ni dafay baare foofu jullit yi. waxtu dog télévision yu bari ci la ñuy def xeeti théâtre, xeeti caaxaan yoo xam ne ci waxtu woowu lañ koy teg. kon jullit bi foofu bu fa egsee war na koo bàyyi xel bu baax a baax. am na ci réew mi télé yoo xam ne diine rek la ñuy génne lu baax, waaraate la ñuy génne, alxuraan la ñuy jàng, lu baax la ñuy teg. su ko defee ñu góorgóorlu tàggat ci njaboot gi ba nga xam ne waxtu woowu buñ ci egseetee ñu tàmm ko ba waxtu woowu ñuy teewlu, fexe bañ koo caaxaane. waaye itam wa taarida axyaarin, sëriñ bi nee na Ramadan musul jug di dàq sunuy bon waaw minal xaladi, te da cee sax nag. waaye itam mu dem ba ca biir téere ba mu ne wa zaidan kulla aamin ma nafuuzu bihi min juudi mughnin karimin nafi izzayadi. wa zaidan aji dolleeku la kulla aamin at mu ne ma nafuuzu bihi li ñuy gañee ci weeru koor. fi mu ne weeru koor ren ji liñ ciy am ci aw yiw mooy ëpp lañ amoon bu daaw. lañ amoon daaw mooy ëpp lañ amoon daaw jéeg. wa zaidan aji dolliku la kulla aamin at mu ne maa nafuuzu bihi li ñuy làq ci weeru koor min juudi mughnin karimin ngir tabek sunu borom tabaraka wa taala gi. naafi izza yadi yaa shahra rabbin karimin fii ka jaada lana bi laylatil qadri zaatil fadli wa ragadi. yow daal weeru koor doy na sëkk ci yow ay ngëneel, ci sa biir lanu sunu borom tabaraka wa taala baaxee laylatul qadr. zaatul fadli muy borom yi ngëneel, wa ragadi tey guddig naataange. laylatul qadri sunu borom àddul boppam ne xayrun min alfi shahrin moo gën junniy weer. junniy weer borom xam-xam yi nee nañu mat na juróom-ñett fukki at yu teg dara. junniy weer yoo xam ne du nekk junniy weer yi simple de, weer yoo xam ne bëccëg yëpp da nga koy woor, guddi yëpp da nga koy naafila ba muy juddi weer. benn guddik laylatul qadr ëpp ko doole. kon loolu vitesse bi muy daw kenn mënu koo xiyaas, te sunu borom mi ñu ko baaxee ci biir shahru Ramadan. inni uhibbuka hubba daati zaata labin min maliki fiika isaadan bila awadi. kon weer waa ngi noonu, weer woo xam ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ni mu ko fonkee woon xew-xew yu bari mën na koo wone. bu ñu xoolee koor gi nga xam ne moom la woore woon ci Maayomba ci jazira ba, sëriñ bi wax na ne weer woowu budul woon li ko sunu borom baaxee xelal ko mu bind weeru wolof yi, weeri lislaam yi, bind ko ci aw kayit denc ko, kon weeru koor dana ñëw te du xam ndax weeru koor ñëw na, ndax tumuranke bu bërëb ba tumuranke ci diine ak ñu koy dund. waaye moom moo waxal boppam ne defoon naa ci ay bagage samay bagage kayit woo xam ne dama cee bindoon weer yi, te xam na woon weer la fi dugg si la ñëw. kon weeru Ramadan jotee da koy xam nga ne weer woowu moom du neex ci moom. weer woo xam ne la nga ko bind moo tax nga xam ko du neex ci moom. moo tax weer woowu jàpp naa ni mooy weer yi nga xam ne da daan woor ba ngoon ci xobi garab yi lay rocci yey ko muucu ndox ma mu nekk ak dogam. weer woowu la ñu wax ne moom la teertoo xasaayit googu nga xam ne mooy yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi. moo tax bu ñu demee ci téere yi sëriñ Mouhamadul Bachir radiyallahu anhu ci Minanul Baaqil Xadim wax na ne Sëriñ Tuubaa weeru koor masaana jub da nga koy xam ci ay jotaayam. jotaay bu mu toog dana fa fàttali weeru koor. jotaay bu mu toog itam dana jàjj taalibe yi, jàjj jullit yi ci ñu moytandiku léppi caaxaan ak léppi fo. danaan wax ni Iblis de xam na ni weer wi ñu koy tënk mi ngi ñëw, moo tax lu man ci bewloo nit ki ak foloo ko dana ko def ci guddi yi. loolu daana ko wax. duumu ala tafaqudi qulubikum, nemmeeku leen seeni xol, wa habsi jawaarihikum, tàmbali leen di tëj seeni cër ak di ko tënk.
fa inal aduwa qad alima bi taqarrubi xabsihi ndax noonu yàlla bii di suñu noonu muy iblis xam na ni waxtu wi ñu koy jéng mi ngi jub moo tax fu mu toll da daan dénk nit ñi weeru koor ñu ci rafetal ak di ci farlu ci ay jàng alquran ak ci ay naafila moom ci boppam daan na jiite talaawix naafilay weeru koor ca mbooloo ma bu noppee dem beru dem ca ya nga xam ne moom la daan saxoo di ko def ci ay naafila sëñ Mouhamadul Basir nee na sëñ Tuubaa ñam yi mu daan defar weeru koor ataaya je kafe gi nee na ay ndab ay cin yu mag la ko wutaloon nga xam ne nee na daan na làmb ci jibaam alal ju dul jeex di ko financé ci weeru koor nee na ndab yi ba keroog fajar xar waxtu wi nga xam ne lekk ak naan dagan na ndab ya du teggiku mu di ko jox fuqaraa yi ak miskin yi ak taalibe yi ak jegeñaale yi ngir lan jagleel ko weeru koor ngir jaamu ko borom tabaraka wa taala waaye itam noonu la xëre woon lool ci farlu ci weeru koor ci jaamu yàlla ni ma ko waxee daan na ci soññe tam soññe yu rëy boo demee ci ay mbindam yi tamit dana dige lu baree bari ci ngëneel yi nga xam ne mën nañ koo jëlee ci weeru koor ci texe ak martaba yu yëkkatiku boo demee ci xasid ak faasa alladina xaafazu ala siyaam shahrin bihi uliqa baabun lil iyaam abwaabu jannati naimi futtixat lissaaimina wa jamiun fataxat nee na faasa texe na alladina gaa yi nga xam ne xaafazu ala siyaam dañuy sàmmonteeg koor bu koor ñëwee dañuy sàmmonteeg moom ndax shahrin bihi uliqa baabun lil iyaam weer la woo xam ne bu ñëwee dañuy tëj bunti sawara te abwaabul jannati naimi futtixat mboolem bunti àjjana yëpp dañ koy ubbi li saaimina jagleel koy woor yi wax na ca masaalik ne li anna fil jannati baaban laa yaxib fihi siwa ahli siyaam faxtasib aljana sunu borom sàkk na fa bunt boo xam ne ñiy woor ñoo fay jaar sakartumullaha ala shahri siyaam mu ne yéen a ngi sant yàlla ci di ko xiifal ci bëccëg bi ak di mar ngir santee ko seen borom ak jëfe ndigalam waaye sa tadxuluuna jannatan da ngeen tàbbi àjjana ëllëg yowmal qiyaam doona iyaamin te du ngeen jaar ca taxawaay bu metti ba du ngeen jaar ca mar bu metti ba te itam yaraw na afdala futurin fil qubuur nee na bu ngeen wooree ba ngoon di waajal ay ndogu ak i xëdd nee na ndogu yu neex ya dëgg ëllëg bu ngeen demee seeni bàmmeel ngeen di dajeek moom ndax ndogu yii yéen a koy toppatoo seen bopp waaye ndogu yee nag sunu borom moo leen koy toppatool yaraw na da ngeen gis afdala futurin ndogu yi gën fil qubuur bis bu ngeen demee seeni bàmmeel wa fil qiyaamati ak bis bu ngeen demee ca bisub taxawaay ba ndax ndogu yooyu minal mughnil kabir sunu borom mi nga xam ne mooy aji woomal ji te aji màgg ji moo leen koy waajalal kon mbokk yi weeru koor li ci nekk ci ay ngëneel bu sukkandikoo ci mbindum Cheikhul Khadim ma ne su ko jeexal kon xam naa dañuy taxawlu foofu bu ñëwaatee ci ñaareelu xaaj bi incha allahu jàll ci yeneen tomb yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.